mu ne li nga xam ne moom moo tënk wax yi daal mooy li nga xam ne moom lañ solo jëlee ko ci Seydina Cheikh te muy loo xam ne mutawaatir la mbooloo mu bari solo ko jëlee ko ci mbooloo mu bari te ñëpp nekk ñu wér mooy ci ne wirdu ngoon kenn du ko jiital ci bëccëg yaani liman araada an yuqaddimahu ala waqtihi almuxtaari baada wirdi sabaahi mooy ki nga xam ne daf ko bëgg a jiital ci waxtu muxtaaram ginnaaw wirdug suba wa sawaun qabla duxuli waqti al asri aw ba'da duxulihi wa qabla salaati al asri kama taxaddama mu ne nag moo xam maanaam waxtu tàkkusaan dugg na moo xam waxtu yu duggagul waaye njëkk ñuy julli tàkkusaan su boobaa moom kenn mënu ko faa jiital wa haza in kaana lahu uzrun yutawaqqa'u xusuluhu waaye nag wa ahra iza lam yakun lahu uzrun lii nag mu ne bu ñu ko waxee mooy nit ki su fekkee dafa nar am ngànt de ngànt bu leer waxuñ nag koo xam ne amoo benn ngànt nga bëgg a xëy rek ne yow ci boppam dangaa bëgg a jiital sa wirdu ngoon ginnaaw bi nga julee tisbaar te julee ko tàkkusaan mu ne kooku moom mënta nekk moom loolu pour ko am ngànt sax mënta nekk waxuñu koo xam ne amoo ngànt moo tax Sidi Ahmad Sukayri radiyallahu taala anhu bu mu agsee foofu mu wax ne mu ne yajuuzu taqdimu wirdil masaa'i lil uzri sharitata an yakuna taqdimuhu bil leyli ba'da taqdimi wirdi sabaahi aydan wa an yantahi min zikri qabla tulu il fajri moom Sidi Ahmad Sukayri ne dagan na nit ki jiital wirdu ngoonam ngir ngànt waaye ci chartu mu jiital wirdu subaam ba pare ci guddi gi mu teg ci wirdu ngoonam mu ne tamitam war na fexe ba ñaar yëpp mu def leen te fekk fajar xaragul waaw waaye nag wa illa fa innahu la yujzi'uhu wa lahu an yu'iduhu mu ne su fekkee nag ni moom ba mu leen di def dafa commencé di def benn wird ba mu yàgg rek fajar xar mu ne su boobaa boobu dootul baax lii gën mooy daf koy fay waaw te loolu sax du luy gën mais waajib la fay googu moom bi gën a wér ci wax yi mooy fay ga fay bu obligatoire la am na nag ñu wax ne fay ga maanaam da koy mottali rek waaye baamu gi itam dañ ko sopp waaye li gën a wér ci wax yi mooy da koy mottali te itam baamu gi dafa war mu ne kama yanbaghi an yakuna al uzru alladi dafa'ahu li taqdimihi maqbulan mu ne comme ni nga xamee ni ngant bi nga xam ne moo ko war a yóbbee ci loolu itam dafa war a nekk ngant loo xam ne ngant luñ nangu la mu ne masalan li ilmihi anna ashghalan kasiratan tantaziruhu fi masaa'il yawmi al muqbili ma bayna salatay al asri wal isha'i ni ki noonu mu ne comme koo xam ne dafa xam ne am na ay soxla yu bari yoo xam ne ñoo koy xaar maanaam ci bés bii di maanaam ci ëllëg sa ay soxla yu bari yu koy xaar ci diggante maanaam jullik tàkkusaan ak julli gee leer na ko ni kon ci muxtaar bi du fa mën a wér di wérdam su boobaa kooku mën na koo jiital ci guddi ga ginnaaw bi nga xam ne teg na ci wérdu suba te war na fexe ba maanaam fajar du xar mu ne umuman fa taqdimu wirdil masaa'i bil leyli jaizun iza tawaffaratil a'zaru li zalika amma nag taqdimuhu bin nahaari fa huwa mahallu xilaafin waxat xaala ba'du ulamaai bi jawazihi bayna maxtaara axaruna al qawlu bi adami jawazihi wa min haulaai saahibu muniyatil murid mu ne bu fekkee nag jiitalu wérdu ngoon la ci guddi mu ne loolu dagan na ndeem nga fa am ngànt yu koy xaar waaye nag nga jiital ko bëccëg mu ne loolu moo am maanaam wuute lenn ci borom xam-xam yi wax nañu dagan na lenn ci borom xam-xam yi wax nañu daganul mu ne nag moom borom muniyatul murid moom lim d'accord mooy ne loolu daganul ñu def ko mooy wax ji mu wax ne wala tuqaddimanna fi nahaari kon nag loolu mooy waxu borom muniyatul murid al arabi ibn sa'i wax ne naam man araada an yuqaddimahu laylan fa lahu zalika lakin bi qaydi tawaqqu'i al uzri fi waqtihi al muxtaar wa zalika ba'da an yuqaddima wirda sabahi li makani tartib wa innama raxasa cheikhu radiyallahu anhu fi taqdimi fi lleyli duna nahaari li maxtasa bihi lleylu min tad'ifi al a'mali fihi bi ad'afin kasira moo tax al arabi ibn sa'i wax ne su fekkee nag moom dafa namm maanaam jiital wérdu ngoonam ndax ay ngant yoo xam ne ñoo ko nar a xaar ci diggante waxtu muxtaar mooy ginnaaw julli tàkkusaan ak diggante julli ak julli gee diggante boobu mu leer ko ne dafa nar a am ngant mu ne kooku mën na jiital wérdu ngoonam gannaaw bu jiitalee wérdu subaam ba pare gaawantu teg ca wérdu ngoonam mu ne li tax Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu yoolamal foofu ci wérdu ngoon ñu mën koo def ci guddi mu ne loolu li tax mu def ko mooy maanaam ngir ful gi nga xam ne moom la ñuy ful jëf yi ci guddi gi mu ne moom al arabi ibn sa'i wa qad zukira fi l jawahir an sayidina cheikh radiallahu anhu fi kalaamihi ala fadli salati lfatihi lima ughliqa anna a'mal al-layli tudaafu ala a'mal an-nahari bi 500 di'fin wa ala hadha fala ishkala fi takhsis taqdim al-mazkur bil-layli duna an-nahari mu ne soloo nañ jëlee ci sayidina cheikh radiallahu anhu ci jawahirul maani ci bi nga xam ne foofu la ñuy tudd ngëneelu maanaam salaatul fatih
mu ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu wax na ni benn salaatu fatih boo jàng guddi dañ koy multiplier 500 fois par rapport ak benn salaatu fatih boo xam ne da nga ko jàng bëccëg. mu ne su fekkee ni wax jooju wér na amul benn lënt-lënt boo xam ne moo am ci la fekk ñu jagleel jiital wirdu ngoon nga mën kaa def ci biir guddi. mu ne wa amma wirdu sabaahi fa yasixu taqdimuhu liman araadahu walaw bila uzrin laylan bu fekkee wirdu suba la nag moom nit ki mën na ko jiital ci guddi gi donte ci ëllëg sa du am ngànt bu dee wirdu ngoon nga bëgg a jiital ci guddi gi foofu booba foog nga am ngànt ci waxtu muxtaaru wirdu ngoon waaye su fekkee ni moom wirdu suba la soxlawul nga am ngànt. mu ne wal muraadu bi leyli huna ma ba'da salaati al ishaa bi qadri ma yaqra'u al qaari'u xamsata ahzaabin min al qur'ani wa yanaamu nnaasu bi haza qaddara sayiduna radiallahu anhu waxtu tad'iif al mazkur fa waaye nag mu ne fa laysa al muraadu jawfa al leyli wala saxara ay sulusu leyli al axir kama taqaddama kama qad yatabaadaru mu ne moom sayiduna cheikh radiallahu taala anhu li nga xam ne moom la namm ci guddi gi mu ne mooy ginnaaw biñ jullee gee bañ tekki lu ñu mën a jàngee 5 xisib mu ne waaye waxul ci digg guddi gi wala sax ba njël dañu bëri loolu lañ yaakaar dañ naan na nga yow 4 heures du matin jiital wérd te de loolu jaru ko mën nga bàyyi bay tëdd minuit rek jiital sa wérd waaw mu ne loolu mooy li nga xam ne moom moo wér ci tarixa bi. moo tax Seyd Ahmad Sukayri radiallahu taala anhu wax ne yushtaratu fi taqdimi wirday sabaahi wal masaayi an yutimmahuma zakiru qabla tulu il fajri wa in tala alayhi alfajru walaw bi xarfin wahidin aadahu bada salaati subhi lakin alayhi an la yaqta'uhu bal yukammiluhu ila axiri ictibaran li sixatihi summa yuiduhu bada salaati subhi nadban. mu ne ki nga xamante ni dafay jiital wirdu maanaam ci guddi gi dañuy sàttal ci moom ci wirdu gi mu fexe ba def ko avant maanaam fajar di fenk su fekkee nag fajar dafa fenk donte benn xaraf moo ko dese ci wirdu bi mu ne dafay maanaam mottali wirdu bi du ko dog de da koy mottali bu mat ginnaaw gi mu baamu. moom na Seydi Ahmad Sukayri mu wax ne baamu gi nadd ban dañ ko sopp moo tax moom laa doon wax ne la am na lu ñu wax ci tarixa bi te ku yebu sukkandiku ca te mooy baamu nga wujuban la daf ko war a def obligatoirement. moo tax Chérif Idris Seyd Idris al Iraqi ci kitaab ar risala shafiya fi fiqhi tariqati al ahmadiyya tijaniya dafa wax ne wal xaqu wa sawaabu huwa al i'aadatu lima sabaqa min kalaami xawaari tariqati radiallahu anhu yaani bihi al alaamatu saydi Muhammad al Arabi ibn Saih wa huwa a'lamu nnaasi bi kalaami mawlaana cheikh radiallahu anhu. moom Chérif Idris Iraqi mu ne baamu googu li seen si Ahmad Sukayri wax ne nat ban mu ne li nga xamante ni moom moo gën a wér mooy nañu baamu ko wujuban baamu ko war ngir li nga xam ne solo nañ ko jëlee ko ci maanaam Sayyid al Arabi ibn Saih mu ne ndax moom moo gën a xam Sayyidina Cheikh radiyallahu taala anhu. kon nag gis nga koo xam ne da ngay jiital sa wirdu suba nga koy jiital ci guddi gi ba fajar xar donte benn xarafa la jege moo la dese su boobaa dañ naan la da nga continuer wirdu bi waaye ginnaaw gi da nga baamu koo xam ne baamu gu war la moom la Seydi Malik wax ne wa in tala xabla wa in bada xabla faraaqika al fajar fa tamiman wa aidan wala tajur waaw maanaam bu fekkee fajar dafa jot fekk matalagoo sa wérd fa tamiman na nga mottali wa aidan waaye nag nga baamu te nag wala tajur bul jéng waaw dafay bañ nga ne comme que mataloon naa daal jarul ma koy baamu. moom la wax fii Chérif Idris al Iraqi wax ne li gën a wóor mooy maanaam boo xasee ba agsi foofu nga mottali wérd bi waaye nag ginnaaw gi na nga ko baamu koo xam ne baamu gu war la. At-Tijani ibnu Baba dellu wax ne taxyiru zal xaydi wal maridi xat sabata fi zikri fa laysa yuntaqad wa xissatu diiki ala nadbi dalil wa hujjatun li zikri man kaana alim. mu ne taxyiru zaatil xaydi tànnuloowu boroomu bërëk wal maridi ak aji feebar tànnuloo googu xat sabata sax na fi zikri ci maanaam zikr bi te fa lay sa yun taxat kenn du ko weddi. waaw mu ne koo xam ne dangaa feebar wala jigéen joo xam ne dangaa am mbërëk tànnuloo nañ la nga wérd bu la neexee nga wérd bu la neexee nga bañ a wérd te itam doo ko fay. tànnloo nañ la nga wérd bu la neexee wérd bu la neexee doo ko wérd te itam doo ko fay. mooy nag wa xissatu diiki xissab ginaar bi dalil la ala nat bi ci sopp wérd ga te wa xujjatun lay la di zikri man ci zikkaru ka nga xam ne kaana dafa nekk alil di ko feebar. nee na xissa ginaar ba te dinañ li wax xissa bi xissa ban la mu ne xissa boobu dalil la pour wane ni koo xam ne itam da ngaa feebar li ñu sopp ci yow daal mooy nga wérd
waaye nag soo wérul itam dara waru la loolu incha allah dana ko leeral léegi. moo tax Sidi Ahmad Sukayri radiyallahu anhu boo demee ci Nuuru Siraaj bi muy sharh Idaatu Daaj nga xam ne borom dafa jël Duratu Daaj bu Sidi Abdul Karim Bannis way ko da ngay gis foofu moment bi mu naan wa xuyyiral maridu mislu alxaaidi wa nufasa fi lfiili duna daahidi wala qadaa bada za liman zukir hamdan liman atxafana bi ma sutir borom bi mu wayee loolu wax ne tànnloo nañ ki nga xam ne dafa am règle maanaam ak ki nga xam ne dafa feebar ak ki gis deretu wasin tànnloo nañ ko ci jëf ja te loolu amul kenn ku ci xëccoo te ginnaaw ga itam du fay ci li nga xam ne wax nañ ko ci tarixa bi mooy ginnaaw gi du fay. Sidi Ahmad Sukayri bi mu waxee loolu ba pare dafa wax ne wa taariku ixtiyaaran yaqdi abadan mu ne koo xam ne da ngaa bàyyi wérd bi te fekkkat yaa ko tey bàyyi ko noonu rek yow dara xewul waaye yaa bàyyi noonu wérd bi rek mu ne kooku dafay fay abadan. mu ne nag waxu yëra zu maradin wa xaydin wa nifaasin fil fi'li wala qadaa koo xam ne nag dafa feebar wala jigéen bi gis mbërëk wala jigéen bi amoon doom di gis deretu wasin mooy loché yi su boobaa kooku maanaam bu ko neexee mën naa bañ a def bu ko neexee mën naa wér waaye bu ko deful itam du ca fay dara. mu ne nag wal maxna anna man taraka haazal wird ixtiyaaran min gayri uzrin ka maradin fa innahu yajibu alayhi qadaa'uhu ala tuulil abadi wa illa yabqa fi zimmatihi fa yaxsulu lahu bi dalika al inqitaau li annahu yasiru xiina idin mutaxaawinan bihi te wa man taxaawana bihi inqata waaw fa yajibu alayhi tawbatu wa tajdidu kama taqaddama. mu ne nag lim ci jublu nag mooy ki nga xam ne dafa bàyyi wérd bi ci bàyyeeku tànneefu boppam te feebarul dara jotu ko mu jékki-jékki rek bàyyi wérd bi kooku dafay fay wérd bi ba faaw maanaam daf koo war mu fay ko abadan. su fekkee fayu ko dafay des ci loo sam mu war koo fay maanaam dafa bokk ci ay borom yi nga xam ne war na koo fay. su continuer nag ci loolu dafay dog ci tarixa bi ndax dafay mujj bokk ñi nga xam ne dañuy doyadal wérd bi te ku doyadal wérd bi da ngay dog ci tarixa te doyadal wérd bi mooy nga toog wérdoo ko ba waxtu wi jàll waxtu muxtaar bi jàll waxtu daruri bi jàll wérdoo wérd bi mu ne kooku dafay doyadal tarixa bi. mu ne nag wa man taxaawana bihi inqata ku doyadal wérdu tarixa bi da ngay dog ci tarixa bi kon nag dafay war ci moom mu tuub ba pare yeesal wérd bi maanaam dem ci muqaddam bu am ndigal mu yeesal laat ko wérdam. mu ne wa ama ida kaana al maridu maridan aw xaaidan waaw wa ama ida kaana al muridu maridan aw xaaidan aw nufasaa fa innahu yuxayyaru fi tilawatihi xaalata zalika aw yatrukuhu xata yabra'u fa in xasala lahu shifaau laa yajib alayhi qadaau ma tarakahu qabla sixatihi maa zalika al uzri li annahu laa yukallifu llahu nafsan illa wusaaha. mu ne koo xamante ni nag dafa feebar wala koo xamante ni dafa gis règle wala jigéen ju gis maanaam deretu wasin dañ ko tànnloo rek ci mu wérdu ko ci moment boobu dañ ko tànnloo mu wérdu ko bu ko neexee wérd bu ko neexee mu bañ a wérd bu ko neexee mën na bàyyi ba wér ki feebar mu doog a wérd su fekkee dem na ba wér itam maanaam waru ko mu fay yooyu nga xam ne daf koo faatoon ci jamonoy feebar waaw ndax yàlla tegul kenn loo xam ne mënu ko tarixa bi itam dafa topp sharia bi rek waaw. kon nag loolu la koo xamante ni daal da ngaa feebar ak ki gis règle ak ki gis maanaam deretu wasin tànnaloo nañ leen bu leen neexee ñu wérd bu leen neexee ñu bañ a wérd waaye itam bu fekkee wérduñ dara waru leen ca. koo xamante nii nag moom dara moom jotu la nga toog rek ne loo wérdi bi nan na ngaa aj bii ak da ngaa wàcce bee kooku su fekkee ni loolu continué na da ngay dog ci tarixa bi parce que da ngay fooye wérd bi te kuy fooye wérd ba muxtaar bi jàll daruri bi jàll te wérdoo ko su boobaa da nga koy fooye lii war ci yow mooy nga tuub te yeesal. mu ne waan haazal mawdu qaala al alaamatu Sukayri fi kitaabihi kashfi al xijaab amman talaqa maa saydi tijaani min al ashaab. mu ne wa balagani an il waliyi saalih sayidi al arabi ibn saaih radiyallahu anhu qaala daxaltu ala saahibi tarjama auduhu fi maradihi alladi tuwuffiya fihi. al arabi ibn saaih dafa wax ne dafa dugg ci kenn ci taalibi Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu ci feebaram bi nga xamante ni ci feebar boobu ci la génnee àdduna. mu ne mu wax moom al arabi ibn saaih ne fa takallamtu maahu ila an qultu lahu yaa sayidi al awraadu allati kunta tazkuruha hal nawwabta man yazkuruha anka. mu ne ko yow sama sang yow sa wird yi nga xamante ni moom nga doon def ndax wuutal nga kenn koo xamante ni moom moo la koy wirdalal maanaam moo lay defal wird yooyu. mu ne comme que yow mënatoo ko te yaa ngi ci feebar bu metti bi est-ce que wut nga kenn koo xam ne moo koy wird ci sa place.
mu ne fa xaala radiallahu anhu laa unawibu ahadan fi zalika mu ne ko man du ma wutal kenn ci sama wérdi yi ndax faqad sami'tu sayidana radiallahu anhu yaqulu kullu man kaana min ashaabi yazkuru zikran wa xaala baynahu wa baynahu maradun fa inna allaha yuqayidu lahu malakan yaqdihi anhu fala atruku lmalaka yanuubu anni wa unawibu bashariyan nee na mu ne ko mu toll ko moom taalibi Seydina Cheikh boobu ne ko dama dégg ci sëriñ bi moom Seydina Cheikh radiallahu anhu mu wax ne képp ci sama taalibe yi koo xamante ni maanaam jàpp nga ci wérd bi di wérd mu am moment boo xam ne nag li dox sa diggante ak sa diggante wérd bi mooy ab feebar mu ne yàlla dana la tàggatal benn malaaka boo xam ne moom muy ñëw te malaaka boobu moom moo lay wuutu di wérd bi moo tax taalibi Seydina Cheikh boobu wax al arabi ibn saih ne ko gis nga man du ma bàyyi fii malaaka bi moom mi may fayal wérd bi maanaam damay wut ab mbindeef mu wuutu ma ci wérd bi déedéet malaaka mi yàlla tàggat na ko ba muy ñëw di ma wérdal wérd bi ndax man mënatuma ko nee na nag summa qaala al arabi ibn saih wan niyaabatu indana fi tariqatina al muhammadiyati tajuuzu fi saairi al azkaari ma ada al azkaari salaasati te mooy al wirda wal wazifata wa zikra al jumati kama rawaahu an saahibi tarjama mu ne nag ci suñu tarixa moom al arabi ibn saih de mu ne suñu tarixa buñ demee ba àgg ci foo xam ne mënatuñoo wérd duñu wutal wérd bi kenn ci wird yi nga xamante ni wird yu takkoo tarixa bi la te mooy wird ak wazifa ak xadratu juma mu ne yooyu moom duñ ci wutal kenn su fekkee yeneen yi la nag mën nañ cee wutal keneen waaye nag bu fekkee wird yi nga xam ne dañoo awraat laazima li tariqa su boobaa loolu mënta nekk kon loolu ñu bari war nañ cee bàyyi xel mu ne moom al arabi ibn saih wa qad alimta anna saabita an cheikh radiallahu taala anhu innama huwa taxyiru faqat wa laysa fihi ma yushiru ila arjahiyatin fi lfiali wala fi tarki fi xaqil maridi wala fi xaqil xaaidi mu ne su fekkee xam nga li wér ñu teñ solo ko jëlee ko ci Seydina Cheikh di nga xam ne tànnloo kese mooy li nga xam ne moom lañ sukkandikoo waaye amul ci loo xam ne day junj ci wax yi ne bii moo gën a wér ak bële maanaam def bi moo gën wàcc bi moom mooy li nga xam ne moom lañ gën bu def ko rek soo ko defee daal moo gën waaye soo ko wàccee gënul mu ne déedéet mu ne loolu moom kenn gisu ko solo ko ci jëlee ko ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne moo xam ci ki nga xam ne dafa feebar la moo xam ci ki nga xamante ne dafa gis mbërëg nag mu ne nag lakin an-nazimu rahimahullahu taala axada arjahiyat al-fi'li fi xaqi al-maridi min qissati ad-diiki wa zahiru anna zalika la yatimu lahu wallahu a'lam mu ne nag li feeñ nag ci wax yi mooy Tijaan ibnu Baaba dafa sukkandiku ci xissa maanaam waajooju yoroon ginaar gi mu ne te li nga xam ne moom moo feeñ ci wax yi mooy ne loolu maanaam kenn mënu cee sukkandikoo fii mu ne ndax li anna xissata diiki allati ashaara ilayha fi hiya anna arrajula taxallafa an xuduri alwazifati ma al ixwaani ala ahdi cheikh radiallahu anhu leylatan min allayaali wa lamma xadara min algadi qaala lahu cheikh radiallahu anhu ma baaluka taxallafta albaarixata an alwazifati qaala yaa sayidi kaana bi rasi wajaun mu ne xissa ginaar bii mu la wax léegi ne la xissa maanaam li Tijaan ibnu Baaba wax ne wa qissatu diiki ala nat bi dalil maanaam xissa boobu mu ne dafa am benn waay ci taalibi Seydina Cheikh yi koo xam ne dafa wuute woon maanaam teewul wasifa maanaam ci benn maanaam guddi goo xam ne ginnaaw timis ñu doon wasifa mu am benn bés boo xam ne ñëwul bi nga xamee ni ñëw na nag ci suba ga Seydina Cheikh radiyallahu anhu waxoon ne ko yow lan moo tax maanaam démb ci guddi nga tardé wasifa waaw lan moo dox sa diggante nga ñëw démb ci guddi wasifa si maa baaluka taxallaftal baarixata anil wasifati lan mooy sa mbir ndax démb ci guddi ñëwoo wasifa si mu ne ko bi ra si wajaun sama bopp dafa doon metti démb sama bopp da doon metti mu ne nag wa kaana min aadati cheikh radiallahu anhu an yuaddiba ashaabahu bi dikri alxikaayaati almunasibati li ahwaalihim mubaalaghatan minhu radiallahu anhu fi l irshaadi ala tariqi siyaasati wa liini radiallahu anhu mu ne Seydina Cheikh mu ne dafa bokkoon ci aadam mooy bu dee day yar taalibeem yi mu ne day nettali ay histoire yoo xam ne dafa dëppoo ak li muy wax mu ne ngir jotal rek ci orienté leen ci yoonu maanaam waxtaan yoonu mbokkoo maanaam jàppee nit ki nawle te gis nga lii lu am solo la sëriñ boo xam ne daf la considéré jàppee la nawle ak ci yoonu maanaam nooyalante diggante sëriñ beeg taalibe bi
mu ne moo tax daan faral di nettali ay histoire mu ne bi nga xamee ni kon taalib bi wax na ko loolu fa qaala moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu wax ko xiina atazara rajulu bi ma atazara bihi bi waa ji layee li nga xam ne lay na ko moom Seydina Cheikh mu wax ko ne ko kaana li baadihim diikun yuqisuhu furaaquhu bil leyli fa kattafahu zaata leylatin fa lam yasruh fa lamma asbaha daa bi diiki wa basaqa fi wajhihi wa qaala lahu bisa diiku anta kattafnaaka leylatan fa lam tazkur rabbaka mu ne loolu mooy xissa bi mu ne Seydina Cheikh ne ko dafa am benn ci waay yi benn ci koo xam ne dafa amoon benn ginaar bu ko doon yee maanaam ci yuuxu yooyu muy yuuxu sab yi muy sab moo koy yee suba gu nekk benn bis nag mu takk ginaar gi mu takk ay tànkam ak jéng ginaar gi rek takk mbagg yi takk tànk yi nee na bi fajar jotee ginaar gi dégg ko mu yuuxu ba nga xamee ne xëy na nag mu jàpp ginaar gi tëfli ko ci kanam ne ko yow daal yaa bon yow ginaar gi ne ko yow jéng bi ma la jéng rek tax na tey tuddoo sa borom waaw jéng bi ma la jéng rek tey tax na tuddoo sa borom mu ne lii nag moo wane kon mbir mi maanaam moo leeral li nga xam ne moom la Seydina Cheikh jublu maanaam li mu ko bëgg a wax mooy ne ko yow sa bopp buy metti bi kese bu ndaw bii rek moom moo tax ñëw maanaam wasifa si ndax ginaar gi loolu lañ ko wax dañ ne ko yow kat yow jéng bu ndaw bii rek moom moo tax tey tuddoo sa borom kon nag loolu orientation la pour waa ji comprendre ci ne kon nag bopp buy metti rek waruma tere ñëw wasifa kon nag nga gis ne xaal yi wute na ndax boo xoolee kim la njëkk a waxal moom ne la kooku dañ ko tànnaloo ci mu wérd ak mu bañ a wérd mooy ki nga xamante ni moom mënta wérd lu mooy dafa am maanaam dafa am métti lool maanaam feebar bi tere na ko wérd su boobaa kooku lañ tànnaloo bu ko neexee mu def effort wérd bu ko neexee mu bañ a wérd mu ne nag dafa wutee kaaw kii nga xam ne boppam rek mooy metti mu ne kii boppam di metti rek kooku moom dafay wérd waaw mu ne waxuñu kaa bii benn safale boo xam ne bu modéré la kooku mënta tere nit wérd dafay wérd waaye ki mu ci jublu mooy koo xam ne dafa feebar bu metti boo xam ne tere na ko wérd dëggantaan su boobaa kooku dañ ko tànnaloo bu ko neexee bu wérd bu ko neexee bañ a wérd mu ne te ñaar yooyu benn gënu ci moroomam wérd beeg bañ a wérd bi yëpp gisuñu bu ci gën a lëng moo tax nag mu ne la kon xissa bii mu nettali ci affaire ginaar gi mu ne bokkul ba tey ak li nga xam ne moom la ñu wax ci ki nga xam ne moom dafa feebar parce que xissa bi mu nettali kii boppam doo nga mooy metti mu ne te ñun liñ jublu ci feebar ba tànnaloo la nga wérd ak nga bañ a wérd mooy feebar boo xam ne wérd bi dafay ànd ak coono gu metti ba maanaam munoo wérd su boobaa bu la neexee nga def effort jéem a maanaam def effort bu màgg pour wérd wala soit bu la neexee nga bañ a wérd mu ne kon nag moo tax histoire bi mu nettali ak ñun mu ne liñ jublu ci wax yi mu ne du benn kon loolu war naa mat a leeral moo tax boo demee ci al ifadatul ahmadiya da ngay gis Sayyid Tayyib as-Sufyaan yi wax ne Seydina Cheikh radiallahu anhu nee na al maridu muxayyarun fi zikril wirdi illa an yaqdara bu fekkee ku feebar la kuñ tànn loolu ci mu wérd lu dul ne dafa am kàttan ci wérd boo demee nag da ngaa feebar waaye boo nee ko bul wérd mu ne man mën naa wérd su boobaa bàyyi ko mu wérd jigéen itam moom boo ko nee maanaam tànn loolu lañ la nga wérd ak nga bañ a wérd mu ne la man daal sama règle daal du ma mën a wérd waaw du ma yëg daal bëgg a wérd daal su boobaa tam nee ko jarul ngay wérd ndax kenn forcé wu la moo tax boo demee ci aljamiatul irfaniya sultaanul absak dafa ni wazaatu xaydin aw nifaasin kal marid qad xayyaru fi l fi'li min duni naqid wastaxsanu fi l maradi l xafifi qadaa ma faata bila taklifi waaye nag wa gayru ma dukira fal qadaau xatmun alayhim tarkuhu balaaw mu ne koo xam ne dafa am règle wala kuy gis déretu mbërëg wala ku feebar ñoom dañ leen a tànnaloo ci jëf ji te amul kenn kuy weddi wax jooju mu ne nag rafetlu nañ ci koo xam ne feebar bu oyof la mooy kii mu wax ci kaw léegi mooy borom bopp buy metti bi kooku rafetlu nañ ci moom mu fay li nga xam ne faat na ko waaye nag kenn du ko togg mu ne koo xam ne nag tudduñu la ci ñii wa ghayru ma zukir fal qadaa'u hatmun alayhim ñi nga xam ne tudduñu leen fii te mooy ku feebar wala ku gis mbërëk wala ku gis maanaam deretu wasin kooku fay ko dafa war obligatoirement te bañ koo fay tam mu ne ab balaa la ab musiba la boo xam ne dafa tegu ci kawam moo tax al-Arabi ibn Sa'ih wax ne ki nga xam ne feebar na ba sax mënul bañ a wér maanaam ba feebar bu metti loolu waaye mu ne dafay wér mu ne su boobaa sopp nañ te loolu mooy li nga xam ne moom la taalibi Seydina Cheikh yi doon def te itam moom lañ doon digal ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal mooy dañ naan ko na nga weccee salaatu fatiha def salaatu boo xam ne salaatu bu gàtt la moom bi mu joxe fii mooy ni ki allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallam allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallam mu ne su boobaa salaatu boobu rek lañ koy digal ne ko na nga ko def waaw mu ne loolu ki nga xam ne dafa feebar mu ne moom lañ ko daan digal kaanu yamuruna gayrahum mimman arada zikra ala alxaalati almawsufati min almaradi waaw
wa bihi kaanu ya'muruuna gayrahum loolu lañ doon digal keneen ci ñoom mi man arada zikra alal maanaam xaalatil mawsufati min al maradi koo xam ne dañ koo melal ci feebar boo xam ne moom lañ tudd léegi mooy nga xam ne feebar bi mënu cee wérd waaye dafa bëgg a wérd rek forcé mu ne su boobaa dañ koy jox rek salaatu bu gàtt ne ko na nga ko def bul def salaat faasi ndax dafa xaw gudd te daf lay sonal moo tax Tijaani ibnu Baaba wax na ne wa yalzamul qadaau lil wirdayni man yafuutuhu waqtuhuma marra zaman mu ne wa yalzamu dana war al qadaau fay lil wirdayni ñeel ñaari wird yi te mooy wirdu suba ak wirdu ngoon dana ko war mu fay ko man koo xam ne yafuutuhu faat na ko waxtuhuma seen ñaari waxtu te mooy waxtu muxtaar bi ak waxtu daruri dana ko fay marra zaman diiru jamono koo xamante ni waxtu muxtaar ak waxtu daruri dafa seetaan bañ romb ko ni ki bu doon wirdu suba la mu toog yeewu suba wirdul ba maanaam yor jàll wirdul ba jant bi dugg timis wirdul su boobaa daf ko war a fay obligatoirement te su ko fayul musiba dafay wàcc ci kawam te tam su yàggee di ko doyee di noonu dafay dokki tarixa bi moo tax mu ne kooku daf koy war moo tax li mu wax ji wayal sam dana war alqadaa fay li wérdee ne ñeen ñaari wérdi yi maanaam dana war mu fay ko man koo xam ne yëfutu faat na ko waxtu xuma seen ñaari waxtu te mooy muxtaar beeg daruri bi maanaam marra zaman diirug jamono ji kon nag li nga xam ne mooy résumé wax yi fii mooy wérdu maanaam muxtaar bi mi ngi commencé ci suba ci buñ jullee suba ba pare te foog ñu julli ba pare ndax julli gi obligation la ci buñ jullee ba yoor foofu la muxtaaru suba yam daruri bi dem na ba jant bi dugg bu dee wérdu ngoon muxtaar bi mi ngi commencé ginnaaw buñ jullee tàkkusaan te julli tàkkusaan bi obligation la ci ba gée loolu mooy muxtaaru wérdu ngoon daruri bi moo tàmbalee gée ba fajar nit ki noonu itam dagan na nit ki mu jiital wérdu subaam ginnaaw bu jullee gee bañ teg ci lu mat juróomi xisib dagan na mu jiital wérdu subaam bu jiitalee wérdu subaam itam moo gën ndax jaamu yàlla bi dañ koy ful 500 fois ci guddi ko bu dee bëccëg la bu fekkee itam wérdu ngoon la daganul mu jiital ko ci maanaam ngoon ginnaaw bu jullee tisbaar te fekk julleegul tàkkusaan daganul mu jiital wérdu ngoon ci lenn ci nitu tarixa bi te mooy ñi ci ëpp ci wax yi waaye boo demee ci Cheikh Umarul Fuuti yi ci rimaax wax nañ dagan na waaye nag bu fekkee ne jam an suuriyan lay def mooy dafay voyage yi war a julli tisbaar teg ci tàkkusaan te tàkkusaan jotagul su ci tegee tàkkusaan mën na caa teg ginnaaw gi wérdu ngoonam loolu kenn wutewu ci beneen bi mooy bi ñu wutewul tam ci jiital wérdu ngoon mooy su fekkee ni dafa bëgg a jiital wérdu suba ngir tuyaaba bi mu jiital wérdu suba ci guddi gi ginnaaw gi mën na cee teg wérdu ngoon bi ci condition bi mooy su ko leeree dafa am gànt bu valable boo xam ne moo ko nar a dal ci ëllëg sa ci diggante maanaam muxtaaru wérdu ngoon mooy diggante tàkkusaan ak diggante gee loolu mooy masala yi fi ñëw te itam koo xamante ni itam dafa jël wérdu tijaan di ko doog a jël ci waxtu daruri su boobaa fay wérdu boobu daf koy war obligatoirement ni ki koo xam ne dafa jël wérdu ci diggante tàkkusaan ak timis su boobaa kooku dafay war ci moom mu njëkk wérdu subaam ndax daf ko war ndax mi ngi ci daruriwum wérdu ngoon ndax mi ngi ci muxtaaru wérdu ngoon kon loolu tam jar na leeral te lii tam képp ku ko dégg te fekk yow ba ngay jël wérdu ci xaal boobu nga nekkoon sa daruri sa maanaam wérdu boobu nga fayul woon te ba ngay jóg a jël wérdu kooku obligation la ci pour yow pour nga wérdu ko daf laa war foo nga wérdu ko niki noonu koo xam ne itam dafa feebar wala dafa am bërëk wala dafa am nifaas ñooñu tànn doon lañ leen bu leen neexee ñu wérd bu leen neexee ñu bañ a wérd benn gënu ca morom ma bu fekkee itam maanaam gisuñu dalil ci bu gën a ëpp doole morom ma bu ko neexee wérd bu ko neexee bañ a wérd ndax boo xasee bu jël ndigal li moom dañ lay fay léegi nag bu dee feebar la mën nañ koo xaaj mooy feebar boo xam ne dafa metti loolu ba tax nit ki mënta wérd su boobaa tànn loolu nañ ko bu ko neexee wérd bu ko neexee bañ a wérd waaye su fekkee feebar bu oyof la yu ci mel ne ay soj wala ay angine yooyu nga xam ne nit ki mën naa wérdu su boobaa dafa war a wérdu obligatoirement te su ko wérdul daf koy fay koo xamante ni itam moom wérdu bi daf koo faat ba wérdu ko maanaam ci waxtu muxtaar bi wérdu ko ci waxtu daruur yi loolu exemple mooy ki nga xam ne wérdu suba la war a wérdu moom mu toog ba timis jot ba jàll te itam wérdu ko maanaam jant bi dugg na te wérdu ko kooku daf koy fay obligatoirement te loolu xadaa u lañ koy tuddee fay parce que waxtu muxtaar bi daruur yi bi jàll na koo xamante ni itam wérdu ngoon maanaam dafa toog tàkkusaan jot wérdu ko bañ dem ba fajar jotaat wérdu ko su boobaa itam daf ko war a fay obligatoirement te boobaa xadaa u lañ koy tuddee ndax muxtaaru ak daruur yi bu wérdu ngoon jàll na lii mooy masala yi nga xamante ne moom moo fi ñëw léegi kon insha allah ñu yem fii ba beneen yoon allahumma salli
ala habibi rabbil alamin sayidina mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim